kenn mënut a wax ba daj yamukaay ba mu mel na nag lu mel nii fàttalante ci am na solo ndax dana tax ñi nga xam ne ñoo ci nekk xam liñ nekk lu mu doon ñi nga xam ne nekkuñ fi itam te di ko dégg di ko gis xam ko ba saa bu leen yàlla indee fii ñu mën a xenc si barab yu mel nii mais wax na barab bii lu nekk mooy armeel yi Njaañ ak Njaga Fatim Njaga Fatim nag mi ngi bokk ci mag ñi nga xam ne Sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob bu Kokki moo leen jàngal alxuraan dañuy wax ne mboolem taari jàng yu nekk ci réew mi ña ko taal Maxtaar Ndumbe moo leen jàngal moo tax ñu koy wooyee sayyidul awliyaa yi ñooña mat na ñaar fukk ak juróom-ñett kenn ku ne bi mu la yeewee da ngaa dem samp ab dëkk taal fa taalub alxuraan ba tey jii taale alxuraan yooyu ñoo gën a ci Sénégal su ma ci tuddee juróom rek wala ñeent dana ko xam ku ci mel ne sunu maam Maharam Mbàkke nga xam ne mooy maami waa Mbàkke gépp foofee la jógee ku ci mel ne Pire xaali Amar Fall xaadi Amar Fall yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ca Pire kok gi la jàng dem samp foofu daara ku ci mel ne borom Ñomre ci sanc Ñomre moom itam ci Maxtaar Ndumbe la jóge dem sanc foofee ak sëñ Njaañ Njaga Fatim mii moom foofee la nekkoon ila axiri ba mat ñaar fukk ak juróom-ñett te Sénégal defe naa ku fi wax Touba wax fi Pire mooy Tiwaawan wax Njaañ ci daara wax Ñomre ak ñeen ñi xam bu leen tuddoon yàlla dugg si ci biir kon Njaga Fatim ci ñooñi ci taal yooyu la bokk ba mu jógee foofu la sanc dëkk bii sanc ko ci lislaam ak alxuraan waaye nag Njaañ da cee am xaas xaas ji mooy keroog ba ko Njaga Fatim sancee ak tey jii lislaamam jooje ak alxuraanam jooje dara musu ko rax ba na dëkk yoo xam ne diina lislaam jàng fan alxuraan jàng fa waaye ci jamono ceddo ya ceddo ga dugg na fa ba nga xam ne daanaka mag ma fa nekk mooy jàmbaar waaye ci dëkk ba moom loolu amatu fa solo ba mu des Njaañ gi ba ni Sëriñ Tuubaa ñëwee nag ba ceddo googu jóge fi ba taal ya gii man yëpp gémmiwaat ak si waat fi mu nekk si waaye Njaañ booba Lat Joor mi ñu gënoon a jege daan toj dëkkee sax su jógee day wax quartier gi fetal yi jëmal leen gannaaw te day teggi Njaañ itam ba romb Njaañ doo wëbbatuwaat seen i fetal ku dem seen ndax xamal na ne Njaañ moom buur bu fi jaar andi fi aw ay daal di falu ko loolu moom mag ñi xamoon nañ ko loolu tax na Sëriñ Touba bi muy wër ci doxam bi itam fenn fu ne da nga fa dem gis fa jullikaayu Sëriñ Touba waaye ci jàkka ji la doon jullee moom doo ko gis fa mu doon jullee nag mën naa dem gannaaw bi ñëw tabax fa jàkk ngir dundal jàkk fa barab ba Sëriñ Touba julloon waaye booba jàkka jànga woon ci biir dëkk bi mag ñooy julli kon lislaam jam fa fekkoon xëy na rax gañ ko rax moo tax fii nag moom yàgg na fi lool te ci biir sàppis laa nekk di julli ànd ak ñoom wax na ne kon diine ji mu fekkoon gërëm na ko dëkk bi amaat beneen tawfiix mooy Cheikhul Khadim moom nga xam ne tey cër bi wali yi doon njëkkante moom moo ko jagoo du ma ne moo ci jiitu moo ko jagoo mooy yàllaa ko tànnal jox ko ndax njëkkante da ngay am ci kursu bay daw ba àgg jiitu waaye li ñuy daw di ko wuti ka koy joxe fa ko jox la ko ak jagoo la te daa wax ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin bil jinaani yaqtadir kon Sëriñ Tuubaa moomu dëkk bii Njaañ la mujj sàkkoo xam-xam loolu tawfiix la Njaañ la nekk maam moom Njaañ la mujj sàkkoo xam-xam kon suñu demee ba jëmmi jamono Njaañ nekk dëkkub xam-xam wala dëkk wutukaayu xam-xam defe naa du doon kiimtaan ndax li ko andi mooy dafa nekkoon Poroxaan doon àggale xam-xamam ci Cheikh Samba Tukulóor Ka fekk boobu Maam Mor Anta Sali mi ngi woon Pataar gii di jàppale Lat Joor ci wàllu diineem nam ko daan jàppalee Maba Jaxu ànd ak sëñ Mbàkke Anta mii ñu tiim barabam bii
sëñ Mbàkke Anta yoral ko daaraam ji moom mu yor liggéenti àdduna bi ba suñu doom def sëñ Mbàkke Anta mi daal koy jiitu faatu mu andi ko Njaañ gi rob ko fii moo waxoon ne nañ ko yóbbu Njaañ booba barab maam Njaga Fatim bii ak garab moo fi nekkoon mu ne garab googee ci soowum Njaga Fatim kew su am nga fa muy jeexee nañ ko fa dencal Mbàkke Anta moo waral ñu indi ko fii denc ko fi li ci xew yëpp dégg ngeen bi mu noppee nag mu gis ne comme léegi nag moom ay yitte addunaam mayatu ko ak magam mayatu ko mu demaat ci njàngale mi day woo ko tedd ki rek fa am njàngam toll mu dagg ko te ñëw yoral ko daara ji ci la ko yónnee woolu ko fekk boobu am na benn téere bu mu doon àggale ñii nee naan bayaan la ñii ne balaaxa la waaye maam moo xamal ko ne am na sama xarit sërif bu nekk fii ñu koy wax Mouhamadul Yadali moom téere boobu mën na koo jàng am na ko soo fi ñëwee doon la ko àggaleel loolu tax sëñ bi dagg njàng ma ànd ak maam Thierno ndax fu mas nekk dafa ànd ak moom yàlla di ñëw fekk sëñ maam moo tax am sëñ Fatar ma bool nag Cheikh Mouhamadul Yadali boobu mi ngi defoon foofu ñuy wax jàkkay naar sëñ bi nag fa la daan dem mu jox ko téere bi da koy jox mu sotti li mu war a jàng su noppee ñëw beeroo foofu ci wetu jàkkay penku ji parce que suñu fa la daan beroo jàngale muy jàng waaw si julli jotam ñoo jullee ci xur bi foofu jàkka ci nekk tey ba ngoon jot naa di continuer dem Pataar saa bu ñëwee nag balay dem ci jàng dañuy jaar ci barab yi siyaara ba noppi wala su dañoo jàng ba noppi jaar fa siyaara doo ko dem fee toog yi àggal fa ab liggéeyam loolu moo taxoon tànk yi bari fi bi mu fiy jógee Mbàkke Kajoor lañ dem at lañ fa def ma on seen làqu amatul jotu sàkk xam-xam xam feneen ca déwén sa la xitaab bi ñëw yonent bi feeñ ko directement kon Njaañ lañ xam ci barab bu mujj sàkkoo xam-xam loolu tawfiix Njaañ la kon suñ Mbàkke Anta mi fi nekk mooy taw Maam Mor Anta Sali gannaaw Njaga Faati mii ma leen wax ak Ahmadou Faati mi nga xam ne magi maam Cerno Birahim la moom itam ñoom ñaar ñëpp Maam Mor Anta Sali moo dox ndigal dañ ci leen foofu sëriñ bi it bi mu nekkee ci tukkeem bi ba ñibbisi ba dem gànnaar ba ñibbisi 1926 sërif bi ñuy wax Mamadou Abdoul Hay nga xam ne mi nga xamante ak moom gànnaar fas ak moom kóllëre sëñ bi yéen gànna ji woon na ko foofa moo tax bi mu ñëwee Sénégal moom ku amoon baatin la xam na ne sëñ bi léegi mu génn adduna waaw ndax 1926 la fi ñëw 1927 la sëñ bi génn mu ne kon na ñëw siyaar ko ñu gisawaat ba lay dem ndekk moom mooy jiitu sëñ bi bi mu ñëwee njaareem sëñ bi téye ko fa boole ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu di fa ganale ci gàttal rek laay wax nag ba mu war a yeewee ko sëñ bi ne ko nag booy ñibbi na nga jaar Njaañ moo xam lam denc ci moom moo xam lam def ci moom nag bi mu génnee tàgg maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko naar ca nga jaar nii dem ñibbi mu ne ko sëñ bi moom wax naa jaar Njaañ xam naa du ma fa yàgg mu ne ko xal seen ngaa yàgg Njaañ de naar bi mu ñëwee ci boo ci gëléem gi ba teg tànkam ci suuf si dañ ko xam ne fii mooy suufam bi mu xoolee ëmb bi mu yor fekk sëñ bi dafa ko si ñu ko ci war a waajal yëpp ñett fan la fa def tawat dal ko mu daal faatu mi ngi denc fii mooy sërif benn ñu génn léegi te naar yi dafa ñëw di ko siyaare kon kooku sëñ Tuubaa moo ñu ko séddee ci gàttal loolu mooy yi nga xam ne moom lañ mën a ciblé ne li fi nekk ci ay wàll yi kenn xam nu mu toll ndax ñi Dakar yi yëpp kenn ku ne mënees naa wax ci moom waaw waaye dama tànn yi nga xam ne ñooy l'essentiel yi rek waaw nga xam ne kenn ñoom ku ne dayoon na kon pàkk bu mel nii nga xam ne alxuraan moo ko sanc ak lislaam su fa dara nekkutoon lu dul pàkk boobu ak pas-pas positif boobu rek képp pàkk boobu jar na fonk jar na selal jar na warmaal ñaareel ba mooy nit yàlla yi fi tëdd nga xam ne ñoom fuñ tëdd rek bi ñuy dund di dund ci kaw suuf sa la barke bi ri suñ xas deg faatu mu ëpp dëgg la moo tax ku tedd ki doon wax sëñ Modou Moustapha sonn ci ñoom saa bu ma faatu ngeen sax ba ma dem Touba ndax xam na jëmmam ji fu mu nekk rek fa la yëf yëpp jëm waaw te jëmmi wàll yi fu mu tëdd loolu leneen la maam góor waaw moo tax nag suñ xoolee jëmmi wàll yi tëdd fi yëpp nun doomu Njaañ yàlla séddee ñu loolu waaye nag ndokk biñ ko xamee ndax wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khayrun lahu yàlla ko lépp loo xam ne yàlla daf ko fonk ku ko warmal suñu borom ne na moo gën ci yow kon lii ñuy def mooy di gën ci noonu dëgg la yàlla nañ ko gën a xam te gën ko jàpp ci ahlul wilayati yi fi tëdd leer yi ñuy génne ak barke yi ak wërsëg yi ak xéwal mu jëm si ci jaami yàlla yi yàlla bu nu ci kenn ëppale ñun ñëpp barke bi Sëriñ Tuubaa Mbàkke
waaw loola nag pas-pas moo ciy jotale lii ngeen def nag pas-pas la ndax dama koy faral di wax ñun ñëpp kenn ku ci nekk ku xëy siyaar la sa kër bu ñëwee fekk ëtt ba set néegee set te yaa ko setal kon ñun ñëpp bu ñu àndandoo war a setal armeel yi bu setul rek suñu positif moo des dëgg la de waaw waaye nag ndokk bi nga xamee ne set na wecc waaye li ma leen waxoon keroog nii armeel yi sete nag yàlla na suñuy bàkkaar sete noonu suñuy xol sete noonu suñu dund sete noonu barkeb Sëriñ Tuubaa Mbàkke kon lii mooy Njaañ lii mooy armeel Njaañ lii mooy doomu Njaañ loolu lañ ci amoon ci waxtaan waaw ndax Njaañ mooy pàkk bi ñu fat moo ko sañ armeel Njaañ mooy góor yàlla yi fi nekk doomu Njaañ mooy ñi nga xam ne ñooy seetal armeel yi te gëm ne ëllëg ñoom itam fii la ñuy tëdd ñu dinañ fekk leen ko seetalal ndax damay wax ne ku ne bëgg naa Njaañ te li ñuy defaral Njaañ kenn doolu ci gis da ngaa dëkk Njaañ waaye bëggoo Njaañ ku ne bëgg naa Njaañ te lépp luy defar dëkk bi ku ne fekk la ci bu sa kër nekkoon ci Mbaafaar yàgg da bëgg Njaañ ñëpp bëgg moom ay wax la yu ànd ak jëf waaye du waxi kese waaw kon nag bëgg Njaañ yàlla na sax ci noonu waaye yàlla nañu yàlla may tawfiix ba nin yéenee defara Njaañ itam ñun ñëpp ñu jekk ko ba mu ko defal nañ ko bëggee te lépp nag ñu fekk ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala jërëjëf sëñ jërëjëf Diagne yàlla ñu jégal nag ci kàddu yi xam naa jërëjëf Diagne te taxawaay bi yàgg li nga yéene liggéey si dëkk bi yëpp nga mottali ko ànd koog doomi Njaañ ñëpp si gën a leeral gi ñu gën a leeral si dëkk bi rek day wane ne armée la Njaañ yi juróom-ñaari wàllu tëdd nañ ëpp na ko dañ ko waxee noonu rek ok bu ne juróom-ñaar moom damay jublu lu bari la rek ok leeral googu nag waa Njaañ ba léegi am na lu des si leer gi si biir armée yi ba tamit leeral gi si armée li Njaañ yi day bëgg méngoog armée Touba yi nekk si wetu jumaa ji danoo méngoo waaw ndax boo xoolee ndax foofu li ma la fi nett la damaa ànd ak xaw ma xam boobu bas Mbàkke yaa ngi fi indi suñu am sa mooy ngan gi fi mujj def loolu fi mujj def xam nga am sam dafa jaar ñu ànd dem kokki ak xeer lu doon teg foofu ba nga agsee ba julli ci ubbi jamaa jàkk ji ba noppi ñu dem ci armée di siyaare armée yooyu ci wetu kokki ni ñu ko xeeti keneen la de xam nga keneen xar la xam nga keneen ak keneen la waaye keneen yooyu sëñ ba fa nekk daal ko ne seen maam ji de moom mataan moom moo jiitu sëñ Tuubaa foofu lañ ko denc waaye bi mu ñëwee mun sëñ fii de sëñ Tuubaa bi mu fi ñëwee ñëw na ba tiim bàmmeel bii turu sëñ bi laa fàtte daal ne leer gi mu fi gis moo ko fi andi daal wax ne nag fii ma taxaw de maanaam leer gi doxoon diggante Matar Ndumbe ak sëñ boobu bi nekk keneen ak Njaga Fatim nee na gëndal na ñetti leer yooyu nee na foofu kuñ fi rab yaa ngi aljana nee na sëñ Tuubaa wax nee leer gi nekk fii ak ga ci Matar Ndumbe ak ga ci Njaga Fatim nee na seen ñetti leer yooyu gëndal naa leen kon nga xam ne sëñ Tuubaa moom daa daan xeetlee te ba mu koy wax xamul ne sëñ Njaga Fatim mi ngi ci sëñ si daan sëñ bi xanaa ko loolu kii man sëñ Njaga Fatim la àndal nii nga xam moom xamul woon sax ne ñun waa Njaañ am nañu seen am sa fi mu toll nii dafa doon xam ne ngir yàlla rek man nag waaw kon man ñu dolli ko ci bokkam léegi li ñu ciy dégg mooy kon da nga xam ne leer gi nekk fii sëñ Tuubaa moom nangu na ko waaye gën na ko yaakaar yéen nag ba àggal fu mu ëggatoo dëgg la de li ngay wax nag ne la nekk Tuubaa li nekk fii loolu moom sëñ fa la ko waxal boppam sëñ Tuubaa it moo ko waxoon ndax sëñ Tuubaa bi muy seet bi muy wër Tuubaa gisagu bi muy ñëw fii ci la ne suuf si de bu su ma fekkatoon ma am borom kon ma jàpp ne suuf samay war moom la ndax dañoo nuroo waaye fekk gi ma fekk ci ay loxo moo tax ma xam ne sama yëf waaye gis nga ba mu gisee yëf it daa mel ni lii bay wax gannaaw it nag séddu na moo tax sëñ Fall moo waxoon ne Njaañ ci mën a gi Tuubaa la bokk boo xoolee li sëñ Tuubaa waxoon ak li sëñ Fall wax waaw mi ngi noonu kon ñun moom alhamdulilah rek loolu laa lay doon fi loolu gën a wax jërëjëf Diagne méngoo gi day war ne ne boo xoolee jumaay Touba boo génnee da ngay ci côté penku yi da ngay jàkkaarloog julli bi ñu jullee it li si Abdoulaye defoon ko fi si kanamu armeel yi tey boo ñëwee si kanamu armeel yi Njaañ ñu sos benn bayal boo xam ne si tamit day wér ne fii leen bëgg a jullee it kooku day war a méngoo gi nuroo Njaañ Tuubaa moom daa mel ne booy nay nopp suñ bas xel ko moom fi daan def ay waxtaan dafa ñëw ñu dugg ci kër gi biñ génn jëm ci jumaa ji dafa tël waaye seen penc mi nuroo na Tuubaa di ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Diagne sant na la seen penc mi nuroo na Tuubaa de ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin te kenn wax la wëgg ko ndeysaan te du waxe ba kanam it kon moom damay gën a dëggal sa kàddu gi nga wax ne nuróo gi laa lay firndeel rek ndax da nga koo gis da nga koo seetlu waaye man am naa ci ay référence moo tax saa boo waxee ba indi la référence boo xam ne